léegi laa gis ci presse bi ñu ne Karim Xurum Xax ak Cheikh Omar Diagne suba lañ leen di présenté ci juge d'instruction premier cabinet te li ñuy def yëpp ñoo ko tey gis nga suñu jàppee nit dañ lay jàpp ci lu ñàkk fayda ñu def pression ci juge d'instruction bi ne ko yóbbul dossier bi ci juge d'instruction ne ko yóbbul dossier bi instruction ay ñàkk fayda yoo xam ne jarul ñu ci jàpp nit sax war woon dem sax flagrant délit mais dañuy def pression ne ko fexeel ba yóbbu dossier bi instruction pour métital rek comme ça waa ji ñu téye ko fa 6 mois 6 mois nga privé nit de liberté ak liberté ni mu mel ci nit nga privé nit de liberté pendant 6 mois ci yu ñàkk fayda yoo xam ne bis boo ko présenté devant un juge ñu war koo àtte gën saa bëri comme ñoom juge yi dañoo tàmm di bugg a couper la poire en deux dinañ dem ba xam ni li du dëgg mais comme ñu ci ëpp ci ñoom ragal nañu nguur ragal goo xam ne moo tax suñu wax indépendance de la magistrature dañuy perdre suñu temps léegi pour couper la poire en deux mooy nañu ne bon nañ ko def sursis bu ko defee sursis bi suñ ko defee 3 mois suñ ne def nañ ko 6 mois dont 3 ferme moom tëdd na 6 mois ba pare ñu ne ko bàyyi leen mu dem ñibbi dañuy fooye léegi justice dañ koy fooye xoolal li xew keroog Mbuur procureur ci boppam chargé na l'autre partie ne ko yaa tooñ yaa provoqué yaa andi xeex bi problème bu am ci dëkk ba yow la xam nga loolu soo ko waxee wax ji jeex na mais ci réquisitoire am mu ñëw demander 2 ans dont 1 an ferme parce que il fallait que mu jox ñeneen ñi benn sucette bu ñuy téye ñoom it ñi nga xam ne ñooy patron mais loi dafa ne un crime même su doon crime am na un crime quand il est provoqué il y a circonstance atténuante kon naka la ñu mën a ni ñuy foowee léegi justice bi ak ni ñuy foowee liberté nit ñi ci réew mi toll na foo xam ne après suñu jógee ne ñin ñi ñoo bëgg a monter les foules contre les magistrats déedéet ñun amuñu intérêt monter magistrats yi ñun kenn ku ne ci ñun am na mbokk magistrat kenn ku ne ñun am na frère wala cousin wala ku la jege koo xam ne magistrat la kon amuñu benn intérêt monter leen contre qui que ce soit waaye actes yi ñuy poser am nañu sañ-sañu apprécier ko ndax ñun ñëpp dañoo jàng droit ñun ñëpp li ci ëpp ci ñun fac droit la ñu génn ni mu tuuti am nañu DEA ci droit duñu praticien nag te dañoo yor suñuy avocat di jëflanteeg ñoom am ay xaritu magistrat di waxtaan ak ñoom lu fi waay def te jaaduwul yow soo toogee wéet ak sa bopp xam nga ni jaaduwul juge bi ñu jox dossier Pape Alé Niang avocat yi dañ ma ne gis nga am na juge yoo xam ne bu ñu leen ko joxoon jour boobu Pape Alé Niang day ñibbi këram kuñ fi bëgg a def yóbbu instruction juge boobu lañ koy jox kuñ fi bëgg a yóbbu instruction 2 ba 3 juge lañ koy jox def leen pression ne yóbbul instruction ba pare invoqué ay articles yoo xam ne diffusion de fausses nouvelles ak yu mel noonu nga xam ne obligatoirement mandat de dépôt te Pape Alé su dee loolu la ñu wax lañ ko toppee man maa ko njëkk a wax conférence de presse dinaa jël si wuñ ma maa ko njëkk a wax man maa ko njëkk a wax te ne yor naa document yi li tax duñ ma jël si kon li xew ci réew mi na ñëpp delloo si seen xel réew mi ñoo ko bokk de ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ba pare yow toog dem tànk sa kër lekk sa ceebu jën naan sa ataaya jël père de famille yóbbu ko prison xañ ko ay doomam xañ ko njabootam loolu ba kañ lay wéy loolu tôt ou tard dina jur ci réew mi loo xam ne maara day taali de menacé wuñu nag dañuy araftu pendant qu'il est temps kenn ëppalewul sa morom ci réew mi nekk naa juge taxul nga gën nit ñi sénégalais nga ñuy sénégalais applique la loi jàmm ne ñooy mais soo bàyyee loi dugg ci yeneen fitna ngay andi ci réew mi te fitna juge rey na fi 14 nit mooy manipulation yi ñàkk fayda yi Serigne Bassirou Gueye doon def rey na fi 14 nit bu ñu fàtte yooyu au nom de quoi